الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى والنبي المجتبى خليل الرحمن محمد بن عبد الله القرشي المكي ثم المدني، بأبي هو وأمي صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد، mbokk jullit ñi, gannaaw gu ñu sante borom bi subhaana julli ci yonent bi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi, ñu fas yéene dikkaat ci jotaay yi nga xamante ni yàlla mu màgg mi subhaana yombalal nañ ko ñu ci jàng nag téere gu am solo muy kitaabu tawxiid di téere kennal yàlla, wéetal ko ci jaamu gi nga xamante ni war na ñu jaamu ko ko moom borom bi subhaana. yàlla mu màgg mi subhaana yombaloon nañ nag ci mbaaxam ak yërmandeem bu yaatu bu ñu jël ci ay buntu ba tey nag bu sobee borom bi subhaana ñu naan la dégmal buntu woo xamante ni bu bees la. ñu ñaan yàlla subhaana mu yombalal ñu ba lépp li nga xamante ni buntu wile am na ko ci ay njariñ ak njàngale, yàlla may ñu jot ci anam gu mu gën a motale. di ko ñaani moom borom bi subhaana mu ma ñu tawfiq ba lépp lu ñuy wax mu nekk lu xam-xame, waaye mu nekk loo xamante ni it yàlla rek lañ ci jublu. tafaddal ya walad. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المتفرد بالألوهية، والصلاة والسلام على خير من قام بالدعوة إلى الوحدانية وعلى آله وصحبه ومن استنى بهديه إلى يوم القيامة. رحمة الله على شيخنا وعلى الحاضرين والسامعين وعلى جميع موتى المسلمين والمسلمات. أما بعد، قال الشيخ المصنف رحمه الله تعالى: باب قول الله تعالى: ومن الناس من يتخذ من دون الله أندادا يحبونهم كحب الله. mbokk jullit wi de comme ni ko déggee di de buntu bu bees la. buntu wi nag mbokk mi le dafa bokk ci buntu yi nga xamante ni ibn abdul wahab rahmatullahi alayhi ubbi na ko ci téere wi le, te mu nekk buntu yoo xamante ni day dellu rek ci lu ñu tuddee al ibadat al qalbiya, muy jaamu yi nga xamante ni xool wi nag moo koy taxawee. mbokk jullit wi le lu ñu xam la ci lislaam, jaamu yooyu nga xamante ni li koy taxawee muy xool wi le, yooyu jaamu ñoom ñooy ndeslay wi. yooyu jaamu ñooy ndeslay yi nga xamante ni yeneen jaamu yi mooy jaamu cëri yooyu si yooyu lañ ko tabax. mu ni jaamu yi nga xamante ni xol bi moo koy taxawee moom mooy cosaan, wala boog mooy asl bi, wala boog mooy asas bi, wala boog mooy fondement bi, mooy ndeslaay bi. jaamu yi nga xamante ni cëri nag mu ngi koy joxe ñoom ci yele lañ ko tabax. looloo tax mbokk jullit bi yittewoo xol am solo trop ci diine lislaam. yittewoo xol wi ak jaamu yi mu war a taxawee nga taxawee ko, waaye moytu lépp loo xamante ni da ko yàq. loolee am solo trop trop. gis nga mbokk jullit wi, xare wi dox diggante doomu adama ak iblis ak ñoñam, li dox seen diggante muy xare woo xamante ni du dàkk li fekk doomu adama bi mu ngi nokki. xare boobee barabam mooy fan? mooy xol wi. moo ni iblis xol wi lay jéem a yàq, ndax xam gi mu xam ni
xol wi daal mooy moteur bi xol wi mooy ndeslaay bi bu ko moomee rek cëri dina ko moom waaye xam gi mu xam moom it ni xol woowee bu ko rëccee ci kattanu borom bi subhanahu wa taala ba xol woowee daal di set ca la mu cay bëgg a tàbbil moom cëri dootu ci mën dara moo tax man ak yow mbokku jullit wi ñu war a ittewoo façon jaamu yàlla yii nga xamante ni ñooy jaamu yàlla xol mbokku jullit wi ibn abdul wahab yàlla na ko yàlla yërëm bunt wi da ko ubbi ngir wax la xamal la tolluwaay gu kawe gi nga xamante ni lu ñu tuddee al mahabba mooy bëgg yàlla am na ko ci biir tawxiid bunt wi da ko ubbi ngir wanal xamal la yan mbir ñooy motal nandal dooleel boobe bëgg nga xamante ni jaam bi war na ko bëgg borom bi ci xolam bunt wi da ko ubbi ngir xamal la mbokk jullit wi le yan mbir ñooy mbir yoo xamante ni bu tabbee ci xol wi bëgg boobe mu waroon bëgg yàlla dina néew kattan lool léeg-léeg sax mën na ko yàq bunt wi da ko ubbi ngir xamal la ni am na benn xaaj ci xaaju bëgg yi kenn yellowu ko kudul yàlla subhanahu wa taala be ku ko wëlbati jox ko keneen kudul yàlla subhanahu ko de dina tàbbi ci bokkale gu mag gi kay summe ci lislaam mbokku jullit wi dinga ne ma nag kon bunt wi ci mbëgg lay wax mbëgg gi nga xamante ni jaamu la ñu war ko defal yàlla moom kott walis leneen ñu ne la naam bu la neexee nga ne ñu waaw lan mooy bëgg ndax nag bu ñu naree wax ci benn mbir war nañ ko xam ba mën a xam nan lañ cay doxee naam yan tànk lañ ca war a am muy laaj gu am solo bëgg mbokku jullit bi arab tudde ko al mahabba yooyu dafa nekk ay mbir yoo xamante dafa bokk ci mbir yi nga xamante ni dafay jëfeñ lool firi ko ci làmmiñ ndax mbir la yoo xamante ni yëg-yëgu xol la ba léeg-léeg boo jëmee xàppit wan lan mooy loolee wax lan mooy loolee baat yi ngay wax day néew lool kattan day néew lool pour mën a naam wax lépp li nga yëg mbiru yëgee loolu lañ tuddee al umur al wujdaniya al shuuriya naam al infialiya ay mbir la yoo xamante ni xol bi moo koy yëg loo wax rek ne lii la ginnaaw gi boo seetee di nga gis ni li ma wax des na waaw ndax mbëggeel gi nekk ci xol gi léeg-léeg baati day néew kattan ngir mën ko tudd mbokku jullit yu lee comme niñ la ko waxee woon mbëggeel googe dafa am place gu kawe ci lislaam mën nañu wax sax ni bëgg yàlla moom mooy ruuxu al ubudiya mu ni jaamu gu ñu jaamu yàlla bu ko doon melele danga naan jëmm la kon jëmm doomu aadama xam nga jëmm doomu aadama buñ ci roccee ruux bi rek leneen lañ koy tuddee mooy néew lañ koy tuddee noonu it la tolluwaay googee ruux bi am ci jëmmu doomu aadama bi naam loolu la bëgg yàlla am ci biir jaamu gi bëgg googee mbokku jullit wi ngay bëgg moo lay yóbbee ma ngay jëf-jëf yi ngay jëf naam jëf ji ngay jëf julli gi ngay julli woor gi ngay woor génne asaka gi ngay génne asaka tudd gi ngay tudd yàlla tur yàlla di sikar ñaan gi ngay ñaan rendi gi ngay rendi ngir yàlla loole yëpp lay tay wi lan moo la yóbbee loole mooy bëgg gi nga bëgg borom bi subhanahu wa taala loola tax kenn ci kanfore lislaam yi wax ci ay kaddu yu doy waar mu ibnul qayyim ci téereem googee di madaariju saalikiin
ba muy wax ci tolluwaay gi nga xamante ni bëgg yàlla am na ko ci diine tolluwaay gi nga xamante ni bëgg yàlla am na ko ci diine lislaam mu ne hiya quutul qulub mu ne bëgg yàlla googe moom mooy naam mooy dundal xol yi xam nga cër yi suñu yaram yi lu koy dundal mooy lekk yi ñuy lekk naan yi ñuy naan ba ku ko bàyyi ci ñoon yaram yooyu daal di loru feebar dina ci dugg wa sax mën nga ci ñàkk sa bakkan naam waaye nag xol bi lu koy dundal te xol bi nag bokku julit bi mooy moteur bi doomu aadama naam fii ci dunia ngir mu dund ci dund goo xamante ni baax na mooy xol bi xoolal sax même mbiru àdduna da ngay gis koo xamante ni woomal na yore lu bare bare ci àllu àdduna waaye dundam neexul li tax xol bi moo serul xol bi moo serul loolu yëpp lu mu lay wan moo ni xol bi moom mooy naam moom mooy moteur bi xol woowee nag dafa war a dund comme ni nga xamee ni te ni cër yi dafa war a dund waaye lan mooy dundal xol wi du ay meew du ay soow du ceeb du dugub du bele déedéet mbokk julit wi lan mooy dundal xol wi mu ne hiya quutul qulub mooy bëgg yàlla hiya quutul qulub moom mooy dundal naam lii di xol yi wa gidaau l arwaax ruuxu doomu aadama yi li koy dundal naam sellal ko setal ko mooy lan mooy bëgg yàlla subhaanahu wa qurratu al uyun te mooy seral xol yi wa hiya al xayaat te bëgg yàlla googe mu ne mooy dund goo xamante ni allati man xurimaha fa huwa min jumlati l amwaat bëgg yàlla googe képp koo xamante ni ñàkk na ko wërsëgale wuñ ko kooke de na xam ne mu ngi bokk ci ña deeñ naam kooke day mel ni oto karkas lu mu taar am taar yéem nit ñi buñ ko xoolee boo amul moteur kenn du ko taal kazalika doomu aadama bi jëmm ji lu mu mënti mel lu mu mënti am ci ay place ak palto ak nombal tànka bu nekkee ni xol wi naam lu koy dundal loolee muy bëgg yàlla nekk ca kooke bu la neexee booy wàññi ñe dee jiital ko ci naam mu ne wa nuuru alladi man udimahu xallat bi qalbihi jamiu al asqaam xallat bi qalbihi jamiu al asqaam mu ne mooy leer goo xamante ni bëgg yàlla leer goo xamante ni képp koo xamante ni ñàkk na ko mboolem seen feebar yi nag day tàbbi ci xolam allahu akbar feebar xol yi naam iñaan rëy yéemu sa bopp ak yeneen yooyu yëpp day daal di nag ñëw jublu la not xol wi ndax li waroon dundal xol wi ba yooyu dàqu ca muy bëgg yàlla googe nekku fa kon loole loo ci dégg mooy ni kéem li nga am ci bëgg yàlla kéem feebar yooyu di feebar la yoo xamante ni nag moo gën a garaw feebaru cëri rëy bokkaale naam liñ tuddee ishq muy dema dem yegg ci bëgg doomu aadama góor la bu bëgg jigéen wala jigéen bu bëgg góor wala ñaari góor yu bëggante ci anam gu daganun kon góor jigéen yeeg yu ni mel wala ñaari jigéen yu bëggante ci anam gu daganun dema dem ba not sa xol wi ba guddeeg bëccëg loolu ngay xalaat ak yeneen yooyu yëpp koo gis mu yore ce xamal ni loole lu muy wone mandargal imma xol wi bëgg yàlla nekku fa wala néew na lool naam mu ne wal ladda allati man lam yadfar biha fa ciishuhu kulluhu humumun wa alaam allahu akbar mu ne bëgg yàlla mooy bànneex gi nga xamante ni ladda mooy plaisir naam
mooy bànneex gi nga xamante ni ku ko jot amul ku ca jotul kooku dundam yëpp njàqa rek la xalaat gi mettit naam kon bokk lu ni men rëy na mbokk jullit bi lu ni men lii yella na ci man ak yow ñu xam mooy lan taxaw nag tembe pour xam mooy lan muy benn xam lu koy yàq muy ñaar xam lu koy wàññi muy ñett waaye moytu yooyu mbir yëpp jéema nag góorgóorlu xar suñu tànk tubéy ngir nekkal mbir moomee ndax nag lii daal mooy alxayaatu allati la xayaata baadaha mooy dund goo xamante ni amul beneen dund gudul gi mooy bëgg yàlla mbokk jullit ñi bëgg yàlla mahabbatullah loolu sax moom mooy xaqiqatu laa ilaha illa allah buñ ne laa ilaha illa allah bu la neexe nga ne mooy mahabbatullah ndax nag comme ni ko Ibnul Qayyim di waxe xol wi yàlla binduwul xolu doomu aadama innama alqalb innama xuliqa li ajli xubbillah la ilaha illa allah xol wi dañ ko bind ngir lenn rek moo tax ñu bind ko xol wi suñu xol yii yàlla da ko bind ngir lenn rek ngir lan ngir xoli bëgg yàlla ngir xol yi amul benn qibla bu mu war a jublu amul benn fenn kon yow booy julli amoo fooy jublu fudul kaaba ga xol yi amul benn direction bu muy jublu benn naam fenn fu muy jublu qiblatuhu allah jalla wa ala wa mardati mooy yàlla rek ak sakku ngërmane yàlla laa ilaha illa allah laa ilaha illa allah lan lay teg ci mbokku jullit wi mooy toroxlu suufelu teg loole toroxlu googe yëpp ak suufeli teg ko ci lan ci mahabbatullahi jalla wa ala wa taadim teg ko ci bëgg yàlla moo tax nga koy toroxlul suufel ko naam ak màggal ko moom borom bi loola taxoon ibn Taymiya di wax laysa lil qulub sururun wala lazzatun tamma illa fi mahabbatillahi xoli amul benn mbégte ga cay nekk amul benn bànneex ku cay nekk gu mot lu dul rek ci lii moo ni xoli mënul daj ci mbégte gu mat bànneex gu mot lu dul ci lii te ñun ñëpp loolu la ñu war doomu aadama yi nekk ci kaw suuf jullit ñi yéefee ni ñoom ñëpp ñoo bokk li ñuy war mooy dund goo xamante ne gu neexaay gu mat moo tax seeni kuréel yooyu ñu teg tubaab yeeg nangam ak sangam dëkk yi nekk yi dañuy wax ay tur ci tubaab mieux-être bien-être yooyu la ñuy wax nan la ñuy gën a dundee dund gu baax dund gu neex nangam ak sangam Ibn Taymiya di la xamal nag ne nit ki mënul am mbégte gu mot sëkk sururun taam mbégte gu mot sëkk mënul am naam bànneex gu mot sëkk lazzatun taam lu dul ci lii rek fi mahabbatillahi ci bëgg yàlla wa taqarrub ilayhi bima yuhibbu waaye it ka koy jaamu moom borom bi ut jege sa borom ca lan ci li mu bëgg moom borom bi subhanahu wa taala mooy ca li mu yoonal boo bëggee yàlla bëgg gu mat di ko jaamu comme ni mu ko bëggee moom borom bi loolu moo lay jural nga am loolee ñuy wax bien-être ak mieux-être nekkin goo xamante ni gën na fa yemb gën na baax naam kon boog mbir mi du jëlu xaalis walay montagne walay pont walay stade yu ñuy tabax walay hôpital déedéet mbir mi du loolu mbir mi mu ngi nekk lan ci dellu ca yàlla subhanahu wa taala mu ngi nekk ci téye ci diine yàlla mu ngi nekk ci feesal xol bi mu fees dell bay dem bet bëgg borom bi subhanahu wa taala mu ne wala tumkinu mahabbatuhu waaye yàlla moomee munoo ko bëgg yàlla googee munul nekk illa bil i'rad an kulli mahbubin siwa
bëgg yàlla googee mun ta nekk lu dul rek leneen lu ñuy bëgg yépp nga won ko ginnaaw wëlbatiku jublu sa borom wa hada xaqiqatu la ilaha illa allah mu ne te lii nag mooy dëgg-dëgg la ilaha illa allah mbokk julit wi le lii di bëgg muy almahabba borom xam-xam yi bokk na ci nuñ ko xaajee ñu xaaj ko ci ñaari xaaj bàyyi xel bu baax li ñuy wax bu ci jiitu mooy lu ñu tuddee almahabba almushtaraka lan mooy almahabba almushtaraka mooy bëgg gi nga xamante ni nag moom mooy dox diggante mindaafoon yi ñenn ñi bëgg yenn mindaafoon yi bëggee ko yeneen mindaafoon yi mooy bëgg gi nga xamante ni mooy dox diggante mindaafoon yi yenn mindaafoon yi bëggee ko yeneen mindaafoon yi loolu lañ tuddee al mahabba al mushtaraka mooy bëgg bi nga xamante ni day dox diggante mindaafoon yi boobee nag mbokku jullit wi ku mel ni Ibnul Qayyim da koy xaaj ci ñetti xaaj boobee bëgg googee nga xamante ni day dox diggante doomu aadama yi diggante mindaafoon yi boobee dañ koy xaaj ci ñetti xaaj xaaj bu jiitu bi mooy liñ tuddee al mahabba al tabiiya mooy bëgg gi nga xamante ni yàlla mooñee doomu aadama da koy bëggee yenn mbir yi ni yàlla mooñee doomu aadama da koy bëggee yenn mbir yi lu mel ni mu ne lu mel ni ka mahabbatil jaayi lil taam kon ki xiif ni muy bëggee lekk kon ki mar ni muy bëggee naan kon ki mar loolu tax ngay fekk yonent bi bëggoon li di lem loolu tax ngay fekk yonent bi bëggoon li di yeel mooy bàyyi ma bu ñu rendi naam ba defar ko bu bëgg yeel bi moom loolu taxoon mu bëggoon loo xamante ni dafa saf sukkër ta di sedd moom loolee lañ tuddee al mahabba al tabiiya mooy mbëgg gi nga xamante ni naam yàlla da ko mooñee doomu aadama bi mu koy bëgg yenn mbir loolu di benn loolee bëgg la guy dox diggante mindaafoni ndax yow mi bëgg lem yow mi bëgg soow yow mi xiif bëgg lekk yow mindaafoon nga loole nga bëgg mindaafoon nga beneen xaaj bi nga xamante ne day ba tey rek des di dugg ci al mahabba al mushtaraka mooy bëgg gi dox diggante mindaafoon yi mooy mahabbatu shafaqa wal ijlal mooy mbëggeel goo xamante ni nag lu ko lal mooy lan mooy ñeewante waaye mooy naam wormal mooy nga bëgg benn mindaafoon na ñeewante gi nga ko ñeewante kon bàyyi wala ndey ni muy bëggee doomam ndax ñeewante gi kon nit ki ni muy bëggee ñi nga xamante ni ay masaakin lañu ak ay fuqara seen loxo jotul seen diggu ginnaaw muy aji ñàkk di yoolu yërmande la ak ñeewante wala mahabbatu al ijlal bëgg koo xamante ni li ko lal nag mooy wormal kon doom ni muy bëggee baayam kon doom ni muy bëggee ndeyam ndax wormal leen biit bëggeel la goo xamante ni day dugg ci al mahabba al mushtaraka bëggeel gi dox diggante mindaafoon yi ñetteel wi muy mahabbatul uns wal irf mooy mbëggeel goo xamante ni nag li ko lal mooy miinante naam ku nekk miin keneen ki mu koy wéttali xamante ni boo toogee moom dalay wéttali loolay jur boobee mbëggeel kon ñi nga xamante ni dañuy liggéey ci benn barab li dox seen diggante kon ñi nga xamante ni mooy dox diggante ay xarit ñetti xaaj yi yëpp dañuy dugg ci lan lu ñu tuddee al mahabba al mushtaraka bëggeel gi nga xamante ni day dox ci diggante doomu aadama yi bii de xaaj nag muy bëggante giy dox ci diggante mindaafoon yi bii de xaaj ci cosaan dafa dagan lañ tuddee mubaax dagan na dafa dagan
waaye nag mbëggeel googee bu demee ba yóbbu nit ki ci lu xaraam bu boobaa day xaraam masalan bëgg gi nga bëgg masalan sab doom bu la yóbbee ba kay def lu xaraam ndax mbëggee gi nga ko bëggee bu boobaa day xaraam bëgg yi nga bëgg say xarit bu demee ba yóbbee la ci lu xaraam bu boobaa day xaraam waaye mbëggeel yi nga xamante ni tamit nee nañu cosaan bi dafa dagan mu baax léeg-léeg nit ki bu nekkee ni dalay yóbbu ca lu ñu sopp bu boobaa day nekk lu ñu sopp masalan koo xamante ni dafa bëgg lekk sangam ngir li tax mu bëgg ko ndax lekk boobee da koy may kattan goo xamante ni da ci mën a jaamu yàlla boobee képp cosaan bëgg lekk woowee dafa dagan nekkul farata nekkul loo xamante dañ ko sopp waaye nag ba mu amee yéene bëgg ko am yéene nag lekk ko ngir am kattan gu mu jaamu yàlla bu boobaa dañ koy sopp moom ci tuyaaba ñaareelu xaaj bi nag ci mbëggeel te moo tax nag buntu wi Ibn Abdul Wahab yàlla na ko yàlla yërëm ubbi ko mooy lan luñ tuddee al mahabba al xaasa mooy mbëggeel goo xamante ni nag dañ ko jegleel moom la yenn boroom xam-xam yi tuddee mahabbatu ubudiya mooy mbëggeel gi nga xamante ni day nekk jaamu mooy bi nga xamante ni lan mooy mbëggeel goo xam ne day nekk jaamu kañ la mbëggeel di nekk jaamu mooy mbëggeel goo xamante ni li muy jur ci doomu aadama mooy gaayatu dhull wa nihaayatuhu wa gaayatu alxudu wa nihaayatuhu lillahi mooy bi nga xamante ni nag li muy jot ci yow mooy nga yegg ci combaxtal toroxlu suufeelu ñeel borom bi subhaanahu wa taala mbëggeel goo xamante ni li muy jot ci yow màggal li nga bëgg la toroxlul ko suufeelu ñeel ko ba teg ko nag ci kanamu lépp suufeel yow yaa ngi suufeel sa bopp ngir moom li tax ndax bëgg gi nga ko bëgg yaa ngi toroxlul ngir moom li tax ndax bëgg gi nga ko bëgg waaye nag yaa ngi ko jël teg ko ci kanamu leneen lu dul moom dara du ko jiitu ci yow loolee jur ci yow kamaalu taa mooy topp goo xamante déggal goo xamante ni amul app bëggeel gu ni mel nag mbokku jullit bi tu dagan ñu jox ko kenn wala defal ko kenn ku dul allahu rabbu samawati wal ard ku dul yàlla te bëggal gi nga xamante ni mooy mbëggeelu jaamu yàlla mooy bëggeelu jaamu gi mooy mahabbatu ubudiya bëggeelu jaamu te nee nañ la mooy bëggeel goo xamante ni li muy jot ci yow mooy toroxlu goo xamante ni ku mot sëkk suufeelu goo xamante dafay mot sëkk ñeel ki nga bëgg wala li nga bëgg mooy topp goo xamante ni dafa mot sëkk déggal goo xamante ni dafa mot sëkk ndax bëgg di nga ko bëgg waaye mooy teg ko nag ci kalamu leneen waaw ba li mu bëgg moom ngay jiital ci leneen lu mu bëgg ñu ne la bëgg googee naam daganul ngir lu dul ñu kenn rek la daga ñu defal ko muy allahu rabbu samawati wal ard bëggeel gu ni mel nag mbokk jullit bi dafay xaaju ci ñetti xaaj bu ci jiitu mooy bëggeel gu ni mel nga defal ko yàlla ñu tuddee ko mahabbatullah romboon na ni loolu mooy ruuxu islam muy yokku islam romboon na ni loolu mooy maana la ilaha illa allah bëgg yàlla ci jëmm boppam bëggeel googee di bëgg yàlla googee ki jur ci yow toroxlu ñeel ko suufeelu ñeel ko gu mot sëkk déggal ko nag topp ko goo xamante ni amul app amul fu muy yem li yàlla bëgg nga jiital ko ci leneen lu mu bëgg wala keneen lu mu bëgg mbëggeel googee nag moom la yonent bi salawaatu rabbi wa salaamu alayhi tuddoon ci xadis gi muy wax
ثلاث من كن فيه وجد بهن حلاوة الإيمان mu ne ñett ñu ngi nii képp koo xamante ni fekk nañ ko ci moom wala képp koo xamante ni am na ko kookee na xam ni ñett yooyu dina tax mu doj ci lan ci cafke lislaam cafke ngëm yàlla naam loo ñetti mbir yooyu ñoo koy may mu mos cafka lislaam al iman yan ñoo yooyu mu njëkk ci tudd an yakuna allahu wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma bu ñu demee ba yàlla ak yonantaam nga gën leen bëgg ka leneen lu nekkul ñoom ñaar ñaareelu xaaj bi nga xamante ni mbëggeelu jaamu dina ko am muy mahabbatun fillahi mooy nga bëgg benn mbir nga bëgg benn mbindaafon ngir lan ngir yàlla nag fillahi yaani fi sabilillah li ajlillah nga bëgg ko ngir yàlla bëgg benn mbir wala benn mbindaafon ngir yàlla bëgg gi ñuy bëgg yonant yi li tax ngir yàlla bëgg yi ñuy bëgg malayka yi ngir lan ngir yàlla bëgg yi ñuy bëgg borom xam-xam yi ngir lan ngir yàlla naam boobee mbëggeel nag bokk ci xaaju mbëggeelu jaamu yi boobee la yàlla di tudd ci xadiisul qudsi fa yonent bi di wax ni yàlla nee na qaala allahu azza wa jal wajabat mahabbati lil mutahabbiina fiya mu ne sax na yàlla di wax sax na ñeel ñi nga xamante ni dañoo bëggante ngir man sax na lan sax sama mbëggeel ci ñoom sax na moo ni bëgg naa dogal naa ni man bëgg naa képp koo xamante ni ñëpp ñoo xamante ni li tax ñi bëggante mooy man maa tax ñu bëggante bii it mbëggeel lu jaamu la ñetteel wi mooy lan mahabbatun ma allah mooy nag bëgg bokkaale mooy lan mooy nga bëgg mindaafon wi comme ni nga bëggee yàlla wala nga bëgg mindaafon bi nu noot sax ni nga bëggee yàlla allahu akbar boobee nag bokkaale gu mag la te lay génne ci lislaam waaw boobee bokkaale gu mag la te lay génne ci lislaam xam nga kii wax ni dal sëriñ sàngam moo gën julli moo gën ñaata moo gën wàcce kaamil dal la wax te alquran googee ngay jàng booy wàcce kaamil bu ñu wax wàcce kaamil nag waxuñu nit faatu nga dem di wàcce kaamil wala yu ni men yooyu bidaa la loolu amul cosaan ci diine wàcce kaamil mooy yow jaamu yàlla wi weer wu ne nga am lim koy jàng ci alquran bis bu ne ba weer buy tër fekk nga wàcce kaamil wala daal yaa xam jàngal alquran jàngal ko sa bopp ci tàmbali bi ba ci mujjantel bi ñu tuddee ko xatma wàcce kaamil ku ne nag loolee boo ko defee dallu sëriñ sàngam moo ko gën wala wax ju jege noonu loolu day na war ndax wax joojoo ngay jàng alquran melokaan la ci melokaanu yàlla melokaan la xanaa looy bëgg a wax mooy ni dalla woowe moo gën ki meloom boobe melokaan taala allahu amma yaqulu zalimuna uluwan kabira non yàlla sori na bu kalekat yu mag yi li ñuy wax la mu ngi ci vidéo yi bu nekkul woon kersa gu ñu am dañ ko indi wax ci nag ay wax bu nekkul woon kersa dégg wax yu ni men doomu adama di ko wax ay nit tiim ko micro ñu jox ko micro muy wax waaw bu nekkul woon kersa gu ñu am ci borom bi subhana wallahi fàttelu rek lu ibnu xajar waxoon ibnu xajar dafa mébatoon bind téere wi lu mu ci rotal mooy saxaaba yi nga xamante ni yonent bi teg na aw daan ci ñoom xadd
mooy naan sàngara wala njaaloo wala yu ni mel mu ne ginnaaw kii ma xalaat tolluwaayu saxaaba yi ñam ci lislaam ma bàyyi lu ni mel mooy doomu adama du lu ne ngay wax doomu adama du lu ne ngay wax te képp koo xamante ni xam na xam-xam di nga fekk boroom xam-xam yu mag nit ñi ayibal leen yenn boroom xam-xam ne waru woon def li ndax yenn yu mu tudd ñenn ñi sax ñu bëggoon ci jël seen bakkan wallahi bu nekkul woon am kersa ci borom bi am kersa jullit ñi di dégg mindaafoon gu doye di wax lu ni mel ci alquran di wax lu ni mel ci jaamu yàlla yi ne dal diw moo gën loole wallahi dinañ ko indi wax ci nag ay wax yoo xamante ni ngir leeral ni kii ku teggi yoon la ku bon la waaw waaye yàlla baax na ala kulli xaal jullit ñi ñoom dañuy bëgg yàlla ku bëggul yàlla jullit ñi dañuy bëgg yàlla te ci buntu bi mbokk jullit bi dina ci leer nan la jullit di bëggee yàlla soobee borom bi dina leer tamit ni bokkalekat yi yàlla tolluwaay gu mu am ci ñoom ak tolluwaay gi nga xamante ni yi ñu gëm nekk ca ni mu nootee seen xol yi bu ëpp fa doole bëgg gu ñu waroon bëgg yàlla subhanahu wa taala hada wal ilmu inda allah wa salawatu rabbi wa salaamu ala alhabibi almustafa wa nabi almujtaba khalil arrahman muhammad ibn abdillah wa ala alihi tayyibin at-tahirin wa sahabati al-ghurr al-mayamin wa ala man dana bi dinihi ila yawm ad-din subhanaka allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk assalamu alaykum wa rahmatullah